bi kum faa lay digal bul tooñ te ku la tooñ fa nga koy baxal fa ngaa war a jéllale di jéggale te lépp looy def jiital ci njëriñu Sénégal askan wi lii mooy kàddu ndénkaane yi xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jëmale ci njiit réew mi Diomaye Faye l'observateur moo ñu ko yeggee Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan ko wax nga dëgg de démb Diomaye fa demoon Tiwaawoon ngir gàmmu gi ba mu jàkkaarloo xalifa ba moom njiit réew mi fa sàkku ci moom na ko faa bëgg nga ñaanal Sénégal jàmm ak dal ak juboo xalifa ba ñaanal ko ba pare dénk ko ba mu fa jógee moom njiit réew mi fa dem tamit ziyaara ji Serigne Moustapha Sy njiital Moustaphidiin wala Moustaphidaat yi sàkku ci moom it ñaan Serigne Moustapha rafetlu tànk njiit réew mi Diomaye ña nga xam ne nag rafetlu wuñ tànk njiit réew mi Diomaye mooy mbootaayu ku jóg politique gi ñuy wax FDR yow seetal fa ñoo wax ne tànk yi njiit réew mi jël mooy fa bëgg a toxal élection locale yi maire yi te ñoom d'accorduñ ci loolu du dëgg du yoon Diomaye fa war a respecté calendrier wote yi waa FDR yi li tax ñu ne Diomaye fa bëgg a toxal élection yi xam ngeen mooy lan bërki démb ci alxamis ji ñaar fukki fan ci weeru ut wii ci la yoon santaane woon ne gouvernement bi jëwriñ ju ñu dénk mu organiser élection yi fa waroon a woote mboolem parti politique yi ngir ñu waxtaanee tënk caution xaalis bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk maire moom ngay joxe su ko defee ñu fixé ko li tax nag ministre bi gouvernement bi ootewut ndaje parti politique yi mooy ne fa ñoo salfaane yoon te loolu fay firndeel ne Diomaye fay toxal wote yi élection maire yi donte waxagut ko waaye fa koy toxal ba tax ñoom fa ñoo wax ne ànduñ ci duñ ko seetaan loolu tax sax fa ñoo dem kalaame ji cour suprême ëtt attekaay bu kawe ngir mu àttee leen ci lii mu def la mu def moom Ousmane Sonko njiital assemblée nationale mooy fa taxawal ab comité ca biir assemblée nationale la ko tax a jóg moom comité boobu mooy saytu liggéeyu gouvernement bi la ca jaar yoon ak la ca jaarut yoon bépp liggéey bu ñu sumb tamit fañ koy topp xool fam jaar ba fu muy mujj lépp ndax mi ngi tegu ci intérêt sénégalais yi li ñuy duppee daal politique publique bu gouvernement bi fañ koy évaluer comité bi ni mel nag moom Ousmane Sonko mooy président bi moo jiite comité bi mbooleem président groupe parlementaire ya tamit ci lañ bokk ak fukki commission ak ñeent ya fa am président commission yépp ci lañ bokk ak ab député non inscrit ak yeneen député ba tax si du quotidien ne assemblée bii caaxaanu fa ñu liggéey la mu liggéey moom Macky Sall ci weer yi ñu génn yépp ngir nekk njiital mbootaayu xeet ya na ko wóor ne fay fori new Macky Sall du xaaj bay nekk secrétaire général bu ONU mukk si du quotidien na xam nga lu tax démb fa ñoo amalaat ñaareelu wote ngir xayma xool kan moo jiitu ak kan moo ca topp maanaam wote gu ndaw la daal bala ñoo yegg ci wote gu mag gi xam nga defoon nañ fi wote bu njëkk ba ñaareelu wote bi nag démb lañ ko def waaye xam ngeen Macky Sall lu mu jël awaa ndaare te presque sax ndaare la Macky Sall ndaare la jël xam nga lu tax moom kenn rek la raw te kim raw noonu xam nga kañ la wax ne moom candidat la ay fan rek matu sax weer te xoolal Macky Sall bi mu waxee ne moom candidat la di ci liggéey boobaak léegi ay weer yu bari la te terewut moo jël awaa ndaare ki ñëw bërki démb njaay rek la raw Macky Sall nag ña ko woteloon ci wote gu njëkk gi ñoo ko wotelaat maanaam juróom benn réew fa ñoo wax ne d'accord nañ ci candidat Macky Sall bi juróom ñaari réew fa ñoo wax ne ñoom d'accorduñ ci ñaari réew ne ñun d'accorduñ d'accord nañ maanaam ñoom waxuñ dara loolu mooy résultat wat yu njëkk yi loolu mooy firndeel ne Macky Sall fay fari new ndaara lay jël wala awaa ndaare waaye du gagné de donte léegi 4e place la jël ba tax Jean Charles Biagui ci Sud Quotidien ne neexut ba neexut nag neexut a dégg ci farandoor Macky Sall waaye seen waa ji fa nekk ci ay jafe-jafe de Macky yoon mi xaw baaxut de yoon wa mairie bu Ndakaaru xaw te waa AGETIP bi jàpp ne baaxut mooy ne Abbas Fall daal maire bu Ndakaaru fa xam ay jumtuwaay ngir wàllu tàggat yaram fa koo samp ca corniche ba ngir sénégalais yi di fa mën a yëngatu sport waaye waa AGETIP bi maanaam gouvernement bi fa ñoo ñëw na ko fañ koy dindi ndax fi nga ko def nii baaxut fii gouvernement bi fa xam lu mu fi war a def léegi kaay nga toxal ko ñu yóbbu ko faneen beneen barab loolu nag moo xawoon a jur réeroo seen diggante waaye njiital AGETIP El Hadji Malick Gaye nee na amul benn problème benn réeroo suñ diggante ak maire bu Ndakaaru ndax man faaxoo Abbas Fall waxtaan ak moom te leeralal naa ko ñun ñëpp liñ bëgg mooy rafetal Ndakaaru la ñu rafetlu ñoom fédération Sénégal bu football mooy dogal ba nga xam ne waa taas yi fañ koo jël démb di kuréel gi attee réeroo yi am ci wàllu football yow seetal xam nga Madi Touré fa kalaame woon ca waa taas yi ne Ablaye Fall niñ ko falee mu jiite fédération bu Sénégal bu football jaarul yoon fa bëri ak tappale ak ger léegi nag loolu moom la waa taas yi di attee démb nag fa ñoo génnee dogal boo xam ne fanweeru page ak juróom moo ca nekk l'observateur na waaye li ñu seetlu fédération moom fa jukki la ko ca intéressé seeni farandoor nekk ci réseaux sociaux yi di tëb di dal di tàcc mel ni fa ñoo gañe yéen kaay ba ne xée des na de doonte Ablaye Fall ba léegi mooy way di nekk njiital fédération bi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne benn jàngalekat fa doon yàkkataan maanaam jéem a tëddee violé ab parental xale bu jigéen boo xam ne juróom-ñeenti at la am 9 ans ay yëf yaa nga amee ca Arafat Grand Yoff Ndakaaru libération ne policier ya fa ñoo jàpp jàngalekat ba keneen ku ñu jàpp ku doon tappale mooy soxna suñuy wax Khady Diagne libération ne Khady Diagne daal xam nga nu muy tappalee fay jaay ay kër ni mu ko jaayee nag fay defar li ñuy wax procuration maanaam borom kër gi sant ko moom mu jaay kër gi léegi tampon yam fay def signature yam fay def signature notaire la boo xam ne génn na àdduna bu yàgg fa faatu léegi nag mu bëggoon a jaay benn kër parcelle
bu nekk Ngor 100 millions benn client am mu wax ak moom jox ko kayit ya ba client bi gëm ko war koo fay 100 millions yi mujj gi nag ci la ko jox benn cabinet notaire ngir ñu saytul ko kayit yi bi ñu xoolee nag ci leen gis ne ndaw si kayit yi ñu ko jox yëpp tappale la dara du ca dëgg fa Khady Diagne toog di xaar client bi andil ko 100 millions yi jox ko fa la ko policier fekk ni ko nuus mu ne leen waaye yéen lu ngeen di def nii qu'est-ce que c'est que ça là ñu ne ko ça là égal tappalekat bu mag nga escroquerie faux et usage de faux moom nga doon def moo tax fañ laa jàpp yéen kaay bi ne Khady Diagne kay yelwaanam fa këpp te tiisuma ko mbaaw te suñ ko tëjee kaso xay fa koy xenu